Makhoudia gain bu jaar ci kenn gain jaara ci man mi sa gain bu bragging gain da gon gain gain Munul satu yang kasih tiga. Pourquoi pas? Hello mes amis love, da ngeen may woo téléphone chaque jour di ma laaj Dieynaba forme bi machallah fes ak hanche donc moom mooy jaay mère yi xamante ne machallah da lay may bi may la hanche nga jongoma xale yi bàyyi nga ne sa jongoma la ñaataale waaye jox leen numéro bi waaye tamit ñu mën laa contacter. Alors pour ñi nga xam ne dañoo bëgg si ñoom dañuy envoyer message WhatsApp 77 850 14 14 wala ngeen jël beneen numéro bi 77 881 64 64 ba nga xam ne dañu nekk en commun. pour tabaski bi et kaay surprise de quoi tamit da ko yor de. maa jëm